aja mu ngi noonu gars yi Feu Rouge Cheikh Super Diamono ndeysaan arbitre sifflé na Feu Rouge mu ngi noonu moo ngeen li vert li def ci lu zone li Cheikh Super Diamono moo noonu moo féetee càmmoñ ndeysaan ñoom ñaar nag xas-xasoo nañ fi lu ne wax nañ lu ne Feu Rouge Cheikh Super Diamono ndeysaan ñu ngi demante baaraam mais kii Cheikh matul épercule Feu Rouge da koo mën Cheikh matul épercule Feu Rouge da koo mën wallahi dëgg Cheikh Super Diamono Feu Rouge Cheikh Super Diamono naw wawal Feu Rouge jox ko cër kii bëre naa ku ne kii def na fi lu ne Cheikh maytul épercule bi Feu Rouge Cheikh Super Diamono waaw waaw cey Cheikh Super Diamono ndeysaan wallahi jom jàng fa waaye Feu Rouge dafa diis Feu Rouge Cheikh Super Diamono ñoom ñaar ndeysaan Feu Rouge Cheikh Super Diamono ku mën a bëre la loxo bi daa nekk ci biir ngemb kii na ci biti mu fekk koo génnee loolu ku mën a bëre koy mën Feu Rouge Cheikh Super Diamono Cheikh foo épercule kor épercule lay waajal Cheikh loolu wóorul ku la sàcc doole boo koy fàq sa kaw lu mu def da ngay daanu loolu wóorul Cheikh Cheikh day jàpp mais bu ko Feu Rouge bloqué day génnee loxoom Feu Rouge Cheikh Super Diamono ndeysaan mbokk yi Feu Cheikh Super Diamono Feu Rouge Cheikh Super Diamono mbokk yi ndeysaan ñoom ñaar xas-xas loo nañ waxante nañ lu nekk Feu nee na ko Cheikh nee na ko da nga yaakaar ne yaa ma dàq bëre yaa ma ëpp doole waaye dàqoo ma bëre ëppoo ma doole bu ñegee si géew bi di nga si xam dara Feu ne ko maa la ëpp doole fuuf bar bi ne firib ma woon la ko dem sama yoon Cheikh Super Diamono nag du bëre combat bu yomb ndeysaan waaye combat bii de boo dee nga def analyse wàllu lamb rek analyse si lamb si bëre kese Feu Rouge moo yor favori bi la illa cey Cheikh loolu la naan mbotul loxo ndeysaan Feu Rouge Cheikh Super Diamono cey lii Feu Rouge Cheikh Super Diamono ndeysaan mu ngi noonu Feu Rouge Cheikh Super Diamono cey lii Feu Cheikh Super Diamono ndeysaan arbitre mbokk yi ñoom ñaar xas-xas loon nañ ci signature yi waxante nañ fi lu ne Feu Rouge nee na ko Feu Rouge Cheikh Super Diamono nee na ko billaay samay tànk ngay ñëw te boo egsee li nga yaakaar nekk fi di nga bëre di nga xeex Cheikh loolu la ko waxoon te pourtant Cheikh loolu la def nii de Feu nee na kon bar bi ne firib nga xam ne maa lëpp doole fuuf benn jooy laa lay jooy mu Cheikh na ko danga maa xeeb waaye bu affaire bu lamb ji passé ngay xam ne waroo maa xeeb Super Diamono Feu Rouge ndeysaan Cheikh Super Diamono Feu Rouge daanu amul werante sax arbitre sifflé na mbokk yi arbitre lu waral atte ñaar ñuy bëre ngay atte lu waral atte bi Feu Rouge Cheikh Super Diamono ndeysaan arbitre ngi laan indiwaat si géew bi mu ngi noonu ndeysaan ñamante nañ mu ngi noonu arbitre sifflé na fii ku nekk day indi calcul day xalaat ndax ñoom ñaar ñoo ñamante Feu Rouge xam na lu Cheikh di saf Cheikh xam na lu Feu di saf faaw mu demee nii te Cheikh Super Diamono nee na ko dinaa encaissé sa coup dig ma dóor foo xeex wuy ay Cheikh laa illa Cheikh fiile na ko foo xel baa sori Feu génnee na ko ay Feu Cheikh maytul épercule Cheikh Feu Rouge yi Cheikh Super Diamono maytul épercule ba ñu ngi leewtoo ndeysaan mi-temps combat bi nag ndeysaan ni Feu Rouge yaakaaroon combat bi si day yombe si moom yombeewul noonu tey Cheikh la ko ndeysaan Cheikh Super Diamono combat bi rek doyoon na grand combat aja mu ngi
arbitre bi soufflé waat na. Lat Diop la jëlal Lat. Babacar combat bu metti moo ne ci géew bi. diggante Cheikh Super Diamono ak Feu Rouge bëri nañ ba mi-temps arbitre soufflé waat na. Feu Rouge mbër bu mag la mbër bu yàgg a bëri la mais Cheikh Super Diamono da nekk mbër boo xam ne bu arbitre soufflé day taxaw loo indi mu taxaw ci bu jàppantee day tëru mu nekk mbër boo xam mbër bu naqaree bëreel la door na léegi dugg na ci garde Feu Rouge bi Feu Rouge jam na mais dalul ndeysaan Babacar comme Cheikh mais Cheikh ni muy songoo baaxul de mu ngi yooru te wóorul mën nañ koo sigil waaw dafa changé. dootoo nawloo ki nga bëre lii ku tax ngeen bu jaar nga ci di nga ñamante koo xam ne ni nga ko doon yaakaar si moom boo leen ñamantee bu ñëwee da nga naan loolu nekk fi woon boo ñëwee yow dootoo ko tegati fenn. ni góor balaa ngeen xamante nga ñam mais duggoon na ci garde bi léegi mais door yi muy door baaxul de. loolu nag des fois day rey mbër. lan mooy xew foo jàpp na takk na ko di ngi jàpp foo gut ngemb Cheikh Super Diamono ngi bëre mu ngi dajale ci biir de Feu Rouge Cheikh Super Diamono ndeysaan lamb ju metti la ñuy bëree ñoom ñaar Babacar. Cheikh mi dara la de Lat. Cheikh naanaan la. soo barki démb nu fi def ak diggante armée bu ngéwél. Serigne Touba mu ngi noonu. ma ngay buux foo buux na ko mu génn saako yi. Cheikh mënoon na bañ lool. foo buux na ko mu génn saako yi ndeysaan. Cheikh Super Diamono dafay ne moo bëgg génn bi ndax defaraat ngemb. day defaraat ngemb li loolu la day defaraat ngemb li. day defaraat ngemb avertissement day jël avertissement. day jël avertissement jël na avertissement moom. soog de liberté kii daa bëgg a defar ngembam. mais tamit léegi tamit ñu mbër buux la ba nga génn saako yi loolu tamit. loolu tamit war nañ cee wax de ak CNG bu bees bi nii loolu moom war nañ cee wax. bu la buuxee kay da ngay génn saako. moo ma jaaxal de ponkal mën a buux boo génnul xaw ma nooy def. moo ma jaaxal de Babacar. arbitre suuf la waat na. Cheikh Super Diamono ak Feu Rouge. Cheikh Super Diamono mu ngi jege Géejawaay Feu Rouge jàmm gën. nekk écurie Tay Shiga moom Feu Rouge. Cheikh Super Diamono école de lutte. ndeysaan. arbitre suuf la waat na. léegi ñu ngi dégloonte nag. calcul la ñu bëree instant yi lu des. ndax boo xoolee. ku ci nekk am nga avertissement dama su ma juumul Feu Rouge am na avertissement wala. non foo amul. Cheikh Super Diamono am na moo tax Feu Rouge taxaw. kon avantage Feu Rouge. mi-temps nañ ba ñëw. dem nañ mi-temps te spécial lal combat bi léegi mu yàggatul de. ndax 10 minutes la. mu ngi loolu mbokk yi. 5-5. mi ngi damante baaraam bàyyante. Feu Rouge instant day taxaw Babacar. day taxaw parce que kii am na benn avertissement. parce que avantage am la. dootul jël ci benn risque mu toll nii. du ko yàqamti waat. du ko yàqamti billaay léegi. Super Diamono day dem de day song. Cheikh day dem. Cheikh day song mais na bañ a yooru. bu yoroo day jël épercule. yooru bi wóorul. day jël épercule. mën ngaa ñëw ñu sigil la. billahi. mën ngaa ñëw ñu fàq la. yaay. ñu ngi ni tekk. Feu Rouge am na lum nar. Cheikh Super Diamono am na lum nar. Leewtoo. damantay baaraam bàyyante. foo yow. Cheikh Super Diamono dugg na ci garde bi waaye dalul. Cheikh Super Diamono Feu Rouge. Cheikh Super Diamono ku yooyu ngay dóor da lay perdal. ku bu dalu rek da lay perdal. Cheikh dem na roof na tànk gëree door na ko droite bu dal. Feu Rouge remise na ko. foo. Cheikh Super Diamono Feu Rouge Cheikh Super Diamono ngay dem. Cheikh Super Diamono daa bëgg a songu de ma ngay dem. jël na ku jàppante nañ. Cheikh am na ngembu. Cheikh am na ngembu de. foo am na ngembu Cheikh am na ngembu. Cheikh Super Diamono mais Feu Rouge ngay. Cheikh Super Diamono ngay bëre da koy génne. da koy génne. Cheikh na bañ loolu. Cheikh il faut mu bañ loolu Khalil. Cheikh bañal loolu. Cheikh Super Diamono Feu Rouge. day jëlaat avertissement. am na ñaar. loolu la wax Fallou. arbitre na xool loolu. waa tubb na suuf raxasu. su ko jàppee day génn. mbër yi dañoo am technique bu lii lay bu ñaqee rek day génnaat. ndeysaan. Cheikh Super Diamono Feu Rouge. léegi Feu Rouge danaan tekk taxaw. ndax kii di Cheikh Super Diamono daa am ñaari avertissement. Fall avantage Feu Rouge. waaw avantage Feu Rouge mooy mu gérer xeex bi parce que Cheikh Super Diamono en ce moment bëre bi la bëgg
mais Feu Rouge jeexul xeex bi moo ko arrangé waa jeex na. jeex na jeex na temps bi. 5-5 la. bëre mag la bëre ak moom. bëre mag la bëre ak moom. Feu Rouge am na ndam par avertissement. xaaruñu si woon lii bëggoon nañ mu jeex ci bëre. oh Feu Rouge daan na ko ma ngay julli. ma ngay julli.